yonent bi ku yàlla bind nga nekk ci kaw suuf ay tànkam buy dox ci saw loos la koy teg mooy moo la gën a kawe fuuf moo la gën a jege yàlla fuuf moo la gën a bëgg yàlla fuuf moo la dàq jaamu yàlla subhanahu wa taala te leneen lu waay am ca loolee nga ko amee moo tax kuy am martaba ca yàlla ca martabaam la yàlla di rocc jox la lu tuuti te la muy dese mooy la ëpp. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. naaw bi ñu sante yàlla moom mi ñu tànnal gën ji yonent wàcce ci ñun téere bi gën a tedd bi gën a màgg muy alquraanul karim ay jox ñu diine wala sharia bi gën a mat ci sharia yi koy sant te di ko kañ te di ko delloo njukkal ndax kat wax na ni diine mat na xéewal yim doon wàcce yépp mattali na ko ba mat sëkk dafa dësa bi teede tey saxal tey dëggal ni mooy benn buur bu ñu war a jaamu duñ ko bokkaaleeg dara teede tey saxal ni muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama gannaaw bam doonee ab jaamam ab yonentam la mu tànn ko mu gënal ko mbooleem mbindeefam yi bokk jullit yi bàyyi xel ci ni bokk na ci li gën a màgg gën a gaaw gën a mën a yóbbu jaam bi mu jege yàlla subhanahu wa taala mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko mbëggeel goo xam ni doo ko booleeg dara bëgg ko mbëggeel goo xam ni doo ko dendaleeg dara loole bokk na ci li koy maye te loola bu amee dana la dimbali di ko mën a topp danga mën a bokk ci ñuy tasaare sunnaam waaye danga mën a topp te bokk te ña nga xam ni fu ñu toll dañ koy défendre waaye boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci wax ni dëgg ngëm yàlla nit ki du ko mos du ko xam lu dul daa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo wax yonent saa sam ni ñett yi ku mu daje ci yow ñam nga bànneexub gëm yàlla ñett yooyu mooy ban nee na bi ci njëkk mooy jël yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su gënal la keneen ku dul ñoom ñaar ñaareel ba ci ñett yooyu mooy képp koy bëgg ci mbindeef yàlla yi yàlla rek ay tax nga koy bëgg ñetteel ba ci liy joxe loolu mooy ku ne ci ñun na nga bañe yàlla tàbbal la sawara nee na na nga bañe lu toll loolu dellu ci ak kéefër yàlla nañ ci yàlla musal waxaat moom ba tey yonent sallallahu alayhi wasallam ni kenn ci yéen ak gëm yàllaam du mat a mat du mën a mat dul dama koo gënal ak njabootam gënal ko ay waajuram gënal ko mbooleem mbindeef yi wax ne Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis di ko yaa rasulallah maa ngi lay waatal ni ku yàlla bind yaa ma ko gënal ba mu des sama jëmmi bopp ji yonent bi sikki ni ko Omar sa ngëm yàlla des na matagul balaa mën a mat dama laa gënal sa jëmmi bopp ji Omar sikki ni ko kon nangu naa yaa ma gënal sama jëmmi bopp ji yonent bi ni ko sa ngëm yàlla mi ngi soog a mat jëlewaat ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni bis am na génn góor bu ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko kañ la yawmal xiyaam di ñëw kañ la bisu penc ba yow ya rasulullah yonent bi yaa ni ko yaa ngi laajte bis bu rëy ta màgg boo xam ni buñ te yàggee amatul dellu ginnaaw waa ana lan nga waajal bis booba yow ba koy laajte waajal ni ko li ma ko waajal xam naa ni bariwul ndax du julli yu bari doonte duma faat waxtu du koor gu bari waaye doonte weeru koor duma raw waaye daal xam naa ni moom bëgg naa yàlla bëggub yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi si gi ko kon dalalal sa xel ci boroom day xamal na me ni nit ku ne ak ka nga bëgg rek moom ngay àndal bu ëllëgee te yow ñooñu nga bëgg bu ëllëgee yaag ñoo may nekk Anas nee na keroog bi jullit ñi bég nañ bégte moo xam ni fa nga ko gise woon te ba ñuy soog a dugg ci lislaam mbokk yi loolu li muy tekkale mooy ni ñu bàyyi xel ci yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam amul kenn kuñ koy dendaleel ci kaw suuf ci mbindeef yàlla yi ñu mag ju baax ja daa waxoon ni Seydi Hajji Maalik
min nuurihi xuliqal akwaanu yàllaahu yonent bi moo jóge ci yàlla subhaanahu wa taala ci ak leeram la yàlla binde mbooleem adduna yi kon nan nga mën a imaginer jeneen jëmm ji judd ci kaw suuf nga koy dendaleeg yonent bi baa nga bëgg koo teg ci kaw yonent bi boo dajee kooka da nga am gàcce boo gisee moom da nga am gàcce daa moom liggéeykatam bu tedd bii ci Tuubaa daa waxoon ni kul xadamataahu fawqa kulli raqaba minhu istahaaral xurru kulla man xaba yonent bi ku yàlla bind nga nekk ci kaw suuf ay tànkam buy dox ci saw loos la koy teg mooy moo la gën a kawe fuuf moo la gën a jege yàlla fuuf moo la gën a bëgg yàlla fuuf moo la dàq jaamu yàlla subhaanahu wa taala te leneen lu waay am ca loolee nga ko amee moo tax kuy am martaba ca yàlla ca martabaam la yàlla di rocc jox la lu tuuti te la muy dese mooy la ëpp kon nag mbokk yi nañu bàyyi xel ci kooku mooy kan mooy ki ñu war a jaral suñu bakkan waaye dem nañ ba jamono man ma défendre sëñ bi moo may gënal ma défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juumte gënu koo rëy kenn ku nekk ci ñoom demal nga xool Cheikh Ibrahima Niass demal nga xool bindi sëñ Touba demal nga xool bindi Sidi Hadji Malick ku ci ne daa tegu njabootam te jëmmi boppam teg ak ruuxam teg ak bakkanam ni loolu yi lépp jote naa ko sallallahu alayhi wa sallam ana yow nan nga def ak loolee ndax xeexal sëriñ bi dalay teral nga bañ xeexal yonent bi xeex bi jiitu njëkk mooy ñu fexe ba yonent saa sam ñu ñoŋal ko fexe ba ku nekk respecté yonent bi te loolu yi ci ñun ñi lay jóge ñun jullit ñi nga xam ne ñoo ni ay jullit lañu ndax toujours damay wax ni gis nga ku xool suñu mag ñi baa nga xool rasulullahi yàpp ko jullit bay woote woo jullit nga xool ko yàpp ko ba jaar ko ci moom yàpp ko kooko mooy ki ko tooñ boo xam ne daray manki nekkul ci yow daray mata di nekkul ci yow la ne ci yow lépp ak mbaax la wa innaka la ala xuluqin azim la yàlla wax yemul ci rek wa innaka la ala xuluqin waaye azim la ci yàlla teg mu bàyyi xel ci baat boobu yi kooko buñ lay xool di jaar ci yow di ko yàpp tooñ nga sa bopp waaye tooñ nga ko yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu xam ni mooy ki nga xam ni bu ñu nee ci kaw àdduna di dund moo taxoon yàlla binduñu bu ëllëgee yawmal xiyaam kenn du tàbbi àjjana lu dul dangaa jaar ci safaa muy ak ram moom yàlla nañ ci yàlla boole subhaanahu wa taala am na benn ki ñu ko daan liggéeyal ñu koy wax subaan mës naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanam ko soppeeku mu mel ni ko am njàqare mel ni ko am problème yonent bi ni ko sawaay lu xew tey dangaa feebar mu ni ko déedéet daa am loo bëgg te jotoo ci mu ni ko déedéet waaye man bu ma toogee diir bu gàtt gisuma la rek damay am njàqare damaa toog sànq nag di xalaat di fa ñu jëm muy yawmal xiyaam boo fee day bu ñu fa àggee daraja lii gi la yàlla jox maqaama gi la yàlla jox fa yàlla di teg ku dul ab yonent du fa mën a yegg si ci yow te su boobaa man dinaa amuk jaaxle ndax du ma la gis benn saa sam ni ko dalalal sa xel bu ëllëgee nit ki ku nekk ka nga bëgg yaag moo may ànd ci àjjana yàlla nañ ci yàlla boole kon ñu bàyyi xel ci mbokk yi yonent salaa salaam mooy ki yàlla tànnal boppam wax ñu ni nañu ko topp bëgg naa yonent bi nag ci kàddu kese du ay du lu am solo waaye boo ko bëggee day feeñ ci say wax feeñ ci say jikko waaye feeñ ci say jëf fexe ba lii mu fi bàyyi muy sunnaam kenn du la ci man yàlla moo ñu wax ci alxuraan ni ñu da ngeen gëm yàlla gëmub yonentam gëm alxuraan ji yàlla wàcce ci moom gëm téere ya ko jiitu woon nee na ku weddi yàlla weddi malaakaam weddi téereem ak yonentam weddi yawmal xiyaam nee na kooku réer na réer boo xam ne bu tuubul ba ëllëg wala ayaasu billah dana tàbbi sawar yàlla nañ ci yàlla musal ku tegaat ca wax ñu ni ñu da ngeen gëm sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu ngeen gëmee yàlla boole ko alxuraan ji yàlla wàcce ci yéen te na ngeen xam ni yàlla dara ump ko lu ngeen def xam na ko mu wax di bokk na ba tey ci mandarga yi wane ni nit ki bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ma doon wax léegi mooy jël ko teg ko foo tegul kenn ndax yoolu kat yàllaa ko santaane ci alquran falladina amanu bihi wa azzazuhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun nee na gaa yi nga xam ne dañ koy wormaal dañ koy teral dañ koy màggal yëkkati ko suñu gisee kuy nar a màbbal diine ñu jaayanteeg seen bakkan taxaw ngir xeex loolee
topp li fi yonent bàyyi woon nee na mooy ñooy ñi nga xam ne ñooy texe bu ëllëgee yàlla nañ ko yàlla defal mu wax ñu ni ñu booy topp booy jàppal ci li fi yonent saa sa bàyyi wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu la yonent bi ni dee ko def na nga ca sax ne ca dak waaye lu mu la ne nal bu ko jege bu ko def buñ la ca kenn seen na nga ko bàyyi kon ñu xam ni mbokk yi kooku mooy ki yàlla yónni ci ñun kooku mooy royuwaay bi nga xam ni kenn du am daraja ca yàlla lu dul danga koo roy kooku mooy ki nga xam ni ku mu gërëm yàlla gërëm la waaye ku keneen gërëm lu topp duggul ci ngërëmam loolee doo am gërëmal yàlla yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu góorgóorlu te laxasaayuwaat te bàyyi xel ci lii ñu fi nekkee te mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi te mooy jaamu yàlla ak topp yàlla dañu fexe ba lépp jubóog sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mag mu baax wax na ni day rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xururun yaati toog rek te naan baax na dinaa dabbi àjjana sëñ bi julli na lépp sëñ bi woor na lépp sëñ bi nee na ma boo wirdee sàngam danaa dem àjjana te jaamu ji woo yàlla te mu dëppoog sunna sayyiduna Muhammad nee na ay wor la lay jural bu ëllëgee yàlla nañ ci yàlla musal kon yàlla nañ yàlla boole ca ñu topp yonent bi waaye di ko sopp te di ko topp te lam indi woon yàlla nañ yàlla xiirtal ñu mën a bokk ci ñuy dundal sunna yàlla nañ yàlla boole ca ñooña mu waxoon ni lislaam dana tumuranke waaye addu alayha bin nawaajis la nga ca am mu néew mooy ca te bu ko bàyyi yàlla nañ ko yàlla defal ñoo ngi ñaan yàlla mu boole ñu ci ñooñee boole ñu ci ay soppe yonent bi dugal ñu ca ña nga xam ne bu ëllëgee ñoom saa sa moo leen di ràmm yàlla nañu yàlla boole ca ñu yonent bi di nandal bu ëllëgee ndax ku mu nandal dootoo mar yàlla nañ ko yàlla defal rabbana atina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana wa qina azaaba naar wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees